jërë ngeen jëf mbokk internet Diaspora 221 di am toujours mbégte contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme comme ni ngeen ko xamee waxtu bu nekk ak jamono ju nekk rek li nga xamante ni loolu ngeen bëgg loolu ngeen safoo loolu ngeen faale ci loolu la ñuy dox daal di leen koy indi jamono ji nag ñoo ngi toog ak Monica nekkoon Miss Fatick 2021 wax dëgg neex yàlla nekk doomu Fatick waa Fatick bëgg ko ba tax ñu tabb ko ci kaw Miss yi mu dem représenté Fatick fële au niveau national waaye nag yàlla sunu borom moo def li gën ba jëlul Miss bi waaye nag am na li nga xamante ne war nañ ci waxtaan ak moom comme moom nee na être Miss mooy nekk ambassadrice de la région moom ay waxam la dinañ waxtaan ak moom ci Fatick tolluwaay Fatick dinañ waxtaan ak moom ci avant mi nekk Miss pendant ci Miss bi ak après li nga xamante ni mooy défilé bi lan la ci jëlee ak fan la teg ay bëtam jamono ji ñu toll balaa ñuy dugg ci loolu rek dañ koy daal di bàyyi moom Monica mu nuyoo mbokk internet Diaspora 221 Monica nuyu nañ la. fay naa la Fifita. ba yaa ngi ci jàmm sama xarit bi maa ngi ci jàmm bu baax a baax Monica nag yow da ngaa jongo ma nii tegoon na Miss du am yaram mais nuyool ba pare. asalaamaaleykum mbokku Sénégal asalaamaaleykum mbokku Diaspora 221 asalaamaaleykum mbokku Fatick. comme ni ngeen ko gisee nag man la Monica Miss Fatick 2021. Monica ñu am mbégte nag ci dalal la wax dëgg nax yàlla comme ni ñu koy tàmm di defee ñun suñu plateau di nga ci dalal mbojo mbojo. waaw ñun moom kuñ fi dalal rek c'est parce que am na loo def ba tax ñu bëgg cee waxtaan ak yow ñu commencé rek vite fait rek ñu dugg ci loolu vite fait parce que lu ñu war a waxtaanee moo ëpp loolu nan nga def ba bëgg nekk Miss démarche yi ak say parents nana ni nana na vite fait rek benn résumé ñu soog a ñëw nag attaqué waxtaan bi. être Miss a toujours été ma passion. ba mu juddoo ba tey bu ma sama yaay jëndaloon ay dàll carax sax dama naan ko duma ko sol talon laay sol. da nga yàgg sol parce que je suis née reine. tu es née reine. ah oui. da nga am ay mbokk yoo xamante ni. ay buur lañu woon. non yow yaa ñëw jël buur bi. waaw. ba may def CM2 ci jëm boobu ba tey laa commencé ne man maay la reine du Sine peut-être xëy na looloo ma dab. da nga doon takkantele sa bopp loolu reine du Sine ba faf nga jël Miss bi nekk reine du Sine. d'accord après nan nga def lan nga gis ba tax mu motiver la à ce que nga bëgg nekk Miss Fatick wala nga gisoon Fatima Dione mu nekk ko rek sa xel nekk ci nga teg ko bët wala. sama rêve la ba may nekk goneeg léegi. mais Fatima gën na la motiver à ce que nga bëggoon nekk Miss xam nga des fois entre xale yu jigéen noonu la yéen bu kenn nekkee rek da ngeen xaw a tegante bët yooyu. je suis pas ce genre. xaw a ko teg bët mes décisions je les pris moi-même. je les prends autant pour moi sama décision man maa koy jëlal sama bopp. mais Fatima gisoon nga ko mu neex la bu mu jëlee Miss bi. évidemment parce que jigéen la elle a représenté la région de Fatick dignement avec honneur et fierté donc voilà. non après moom laa wax neexoon na la Fatima. Fatima neex na ma lool. neex na la parce que doomu Fatick la. waaw lu muy def neex na la. bien sûr. d'accord après bi nga gisee Fatima jël ko nga commencé nag xam ne nekk Miss neex na ndax bu ñëwee Fatick nekk na star vite fait nga ne bëgg nga nekk Miss yow tamit wala demeewul noonu. bu ñëwee Fatick nag Fatima man ak moom mosuñu déggante bët parce que elle n'habite pas Fatick commune man Fatick commune laa dëkk. mosoo leen tegante bët. mosuñu tegante bët. mais xamante woon ngeen à l'avance. non. après bu nga nekkee Miss Sénégal 2021 wala ba ngay dem pour représenter Miss Sénégal 2021 est-ce que woo na la téléphone. du tout. yow tamit est-ce que def nga ay démarches xam ne ku la comme ni nga koy waxee ku la jiitu ci nekk moo la gën a xam ndax lëndëm na wala lëndëmul est-ce que yow woo nga ko. j'étais proche de d'une amie à elle Fama la Miss Fatick 2019. donc waxoon naa ci ak moom mais bon xëy na jotam moo ko mayul woon. yow laa wax est-ce que yëkkati nga sa téléphone woo ko. non parce que j'ai pas son numéro. mais numéro am yow nga am proche koo xamante ni yéen ñaari bokk ngeen ko en commun wala da nga ko bëgg da nga rëyoon woo ko. da nga ko man rëyuma. lu tax jëloo numéro am nga woo ko ne ko si sa yow yaa ma jiitu ci néeg bi dama bëgg nga wax ma nan lay dem. xëy na jot bi amul woon rek. yow yaa amutoon jot dañuy waxtaan rek. ñun ñaar ñëpp. déet moom mënoo xam ci lan la nekkoon parce que woo ko xamoo. du rëy. lan la xëy na côté boobu damaa xaw a juum. Monica nag ku rëy nga mel ni roon nag nañu waxtaan rek nag. non man rëyuma. mais lu tax duggee woo Fatick ko kon. bu ma xasee boo duggee Fatick boo laajtee dañ naan la sax je me comporte même pas comme une Miss. non c'est que da nga teg sa bopp star yow da nga teel a ñor di star bi Monica dañu waxtaan rek. non mais maa ngi yow ñooy wax.
Monica yow da nga teel a ñëw di star bi mënoon nga ko woo ne ko sister man loolu rek laa wax garaawul bu la wuyoo baax na bu la wuyul baax na wala nga bàyyi ko message sister kat maa ngi représenté ji Fatick te yow nekkoon nga Miss Sénégal alors foofu nan lay mel est-ce que tu penses que ça te coûte benn am na lu mu lay wàññil au contraire daf la nar a yokkal est-ce que xalaat nga loolu. je sais. si c'était à refaire est-ce que di nga ko woo. bien sûr que dinaa ko woo. kon xam nga ni juum nga. waaw yaa doy waar léegi nga dem représenté ji Miss Fatick est-ce que yomboon na pour la première fois c'était la première fois nga déposé. Non. yàggoon nga déposé. j'étais Miss quand j'ai eu mes 12 ans. ah bon comment ci nan Miss lan. man je Sama parle de Miss Miss école. Sénégal. waaw non je veux dire c'était la première fois ngay déposé pour Miss. au niveau national bi. waaw c'était la première C'était fois une première fois. nga jël ko noo ko dundee loolu. dama ciy kontaan parce que c'était accomplir une partie de mes rêves. waaw. je voyais la fierté que ma région avait. envers mon égard parce que mooy li may wax rek gënuma rafet Fatick macha allah parce que Fatick ay xale yu rafet a fa dëkk ñu tànn ma ci seen biir pour me représenter leen au niveau national. kon am nañ yaakaar boo xam ne amoon nañ ko ci sama jëmm ji. ba tax na rayante naa pour que ñu mën a fier ci man. d'après toi lan nga am lu particularité ba tax nga waroon nekk Miss Fatick. Je comme pense tu dis pas. gënoo woon rafet. ci je ñi pense fa pas newoon. que amoon naa lu particulier nag juste que chance la woon rek. chance la woon du mérite. évidemment que dama ko mérité. waaw kon lan nga am lu particularité. Man. bu dee chance la xam nga kon mooy tandus. mooy genre tandus. waaw. mais bu fekkee tey jii xam nga ni man lii laa am lu particulier parce que loo gën a xam nag lu la nit xam yaa gën a xam sa bopp. tey tu peux dire que ni ñi fi nekk ñëpp man am naa. j'étais trop belle. t'étais trop belle. trop intelligente. oui. sama âge bi tamit compté na ci. en plus j'avais les votes des Fatickois. donc je méritais de gagner. yaa ngi ma doon wax sànq boo defee sa démarche ñu xam ne démarche bu naturel nga am est-ce que loolu tamit compté woon na ci. évidemment yow nan ngay démarché booy dox. naa la ko woon après émission di bi. nga ma ko wan non dañ koy wan sénégalais yi gis ko. pas de souci. après di ñu ko wan émission bi d'accord tey nga dem Sénégal nga dem représenté ji Fatick est-ce que autorité Fatickois yi jàpp nañ ci. bu baax. bu baax mais da nga ko wax ak xol. dama ko ça wax veut ak dire que ni jàpp nañ ci carrément jàpp nañ ci carrément. ku gis grand théâtre ni mu meloon jour final bi nga xam ne autorité Fatick yi jàpp nañ ci. ñan ñoo ci jàppoon parce que en général dañ doon wax waa Fatick pour ñu génn xaalis. monsieur le problème. ministre maire Matar Ba. foofu dinañ ñëw ci moom. moo yàggaleen nekkoon sama parrain au niveau national. Waaw. Miss Sénégal Tata Ndeye Amy lay nekk sama marraine. Tata Ndeye Amy lay mooy kan. Tata Ndeye Amy lay député la. d'accord ak ñan. tonton Ngom Nia. le daaj Cheikh Ahmadou Bamba Sarr. bu ma limee damay juum ñoom tonton Biram Faye. ñoom tonton El Hadj Souley. ñëpp jàpp nañ ci. ñi nga limali ñëpp APR lañu bokk. musuma dégguma nga wax benn opposant lan moo tax. li ma waroon def naa ko. lan moo la waroon nga def ko. autorité Fatick yi yëpp ak ni ñu toll ku ci nekk envoyé naa le message parce que c'était leur devoir de me soutenir parce que représenté wu ma sama kër je représentais la région de Fatick. ku nekk envoyé naa la ci message. ñenn ñi répondre nañ ma peut-être que ñi ma ci répondrewul dañoo gisul message bi wala seen loxo jàppoon. ñenn ñi buñ la répondre ci côté opposant yi est-ce que def nañ génne nañ seen poche wala ca réponse wala ñëpp. bàyyi ma bañ a tontu rek. ah kon xam nañ loolu mooy joxuñ la est-ce que xamuñ ne APR nga bokk moo tax ñu bañoon la jàppale. je suis apolitique. tu es apolitique mais yaa ngi jàppale waa APR. góor laa. waaw kon nag tu es politicienne. damay delloo pot bi ci ndaal bi. mooy yaa ngi leen di jàppale. aw ma parce que dañ la xaalis bu ma jàppale leen woon jàppalee waaw mais am nga lan. sama image. kon nag yaa ngi politique soxna si. politique ma mooy li may wax rek. waaw góor laa te góor laay xas góor laay doon ba xëy dee dama leen soxla ñu taxaw ma. ñoom ñu soxla la ci politique bi. yow boo ma defaraloon. waaw. nekk candidate. nga soxla ma. dama yi ñëw taxawu la ba mu jeex. ñu waxtaan. pas avec le banderole de Miss Fatick. waaw léegi ñoom ci politique lañ ne yow sa image nga am da nga leen jàppale ca politique ba. benn nit laa ci seen biir lenn laa doon. mais mën nga am influence xanaa nekkoo ambassadrice. évidemment. kon am nga influence. kon politicienne nga. pas de souci bu fekkee noonu nga. si c'est ça mais yow da nga jàppale waa APR ba da jàppale opposant yi Monica nañu waxante dëgg nag ambassadrice Fatick nga da nga waroon boole opposant yeeg parti au pouvoir looloo nekkoon yoon. man faruma ci kenn
xam nga ci lan laa far. ci liy jëmale sama dëkk kanam. li sama jeunesse bëgg. j'ai porté mon choix sur le meilleur c'est tout. léegi monsieur le maire nu mu tudd sax monsieur le maire Matar Ba moo ci jàpp ba nga feesal Grand Théâtre lan moo tax donc gagné woo Miss bi parce que en général aussi des fois dañuy xool public bi. lu yàlla dogal la dogalu yàlla la yàlla moo waxoon ne Fatou Lo mooy doon Miss Sénégal d'ailleurs je la félicite de passage. Notre Miss Sénégal macha allah. mais yow yaa feesal public bi comme tu dis Grand Théâtre ba mu des ba mu fees yaa ko feesal dell. ak Miss Matam. yéen ñaar yéen a ko feesal. waaw yéen a ëpp li ngeen mobiliser. évidemment. te kenn jëlu sax premier wala deuxième de film. dogalu yàlla la lu yàlla dogal la mais ça nous a permis d'étaler au monde entier de quoi on était capable. yow ci lan nga capable loon jour boobu lan nga wane. li nekk ci man un don que Dieu m'a donné bu doon nelaw ci man. l'essentiel moo nekkoon ci yow nga participer juste nga participer. parce que c'était juste une passion. dugguma ci ngir lenn. ok donc dama ko bëgg di koy dund. waaw. def ko. donc ñàkk gagné bi amul dara lu la ci metti wala l'essentiel mooy participer woon du tout amul lenn loo xam ne impacté na ko ci man parce que on est Miss pendant avant et après on est Miss à vie. est-ce que amoon nga yaakaar que ni di nga gagné yow. pourquoi pas. bi nga demee ba foofu xamoon nga yaakaar di nga gagné. bien sûr mais yàlla ak jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. pour yow ci jour ba ban faux pas nga def boo tax nga waroon gagné. benn nga waroon perdre. benn. la waroon yëpp j'ai def ko ko. répondu aux questions de culture générale j'ai très bien marché. tax en fait. may na ma mën a won àdduna li nekk ci man talent yi nelaw ci man. et aussi tax na ma vivre sama rêve. di gënoon rëy sama àdduna. mais en général xam nga benn instant comme lu ma doon wax Miss Sénégal bi passé nekk Miss léegi amatul valeur Miss léegi amatul valeur. Miss métier la comme yeneen métier yi. ah mais métier bu amul xaalis lan nga ci am. amoo partenaire dugguma ci ndax xaalis. waaw xaaral ma ñëw. dugguma ci ngir leneen sama passion la. waaw passion nga jiital mais xanaa yow bëggoo tey jii nga tere sa yaay xanaa tey wala da nga am beneen liggéey bu bokkut ak Miss bi da ngay liggéey. dégg boo ma mayee ma yeggali rek di nga xam fi ma jëm. waaw may naa la yeggali. Miss Sénégal tax na ma woon waa àdduna. li nekkoon ci man. waaw ba tax ay nit gis ma choisir ma. du Miss Sénégal ci Miss Sénégal laa yem ci sama carrière. je peux être modèle. j'ai ma marque à moi ça s'appelle Nika Collection. soo paree jaaral commercial yeggali. voilà. yaa ngi liggéey loolu mooy sa liggéey yaa ngi def business. je suis modèle. voilà je suis commerçante. je suis élève. yaa ngi jàng ba tey. oui. ban classe ngay def. terminale. yaa ngi def terminale. oui. fan nga koy defee. Oasis Plus. fan la Fatick wala Dakar. Dakar. da nga préféré toog Dakar. ma mère elle est là. mais mënuma def weer te dew ma Fatick. parce que Mame Mindis moo lay woo. arrête de faire genre. non dama lay laaj ndax Mame Mindis lay woo xanaa ba ngay dem nekk élection ba ngay dem ci élection yooyu demoo ci Mame Mindis waxtaan ak moom ndax dégg naa Mame Mindis lu ko nit ñaan mu may la ko. loolu am na waaye li ma jiital rek lu yàlla dogal jàmm mënu ci dara. mais ñaanoon nga ko bul ree dama lay laaj rek parce que man def naa Fatick dañ ma raconter histoire Mame Mindis demoon nga ñaan ko pour mu may la nga gagné Miss bi. demoon naa ñaan ko pour mu def li gën ci man. loolu nga ko wax. ma am li gën ci man waaw. ah d'accord mënul ñàkk ne nee nga ko Mame Mindis may ma nekk Miss Sénégal. loolu moom mënul ñàkk wax nga ko te du gën ci man ma ñàkk ko am moo ma ko gënal. damay ñaan yàlla à chaque fois lu ma war a am sama àdduna mu nekk li gën ci man. d'accord mënoon naa jël Miss Sénégal bu demee neneen. d'accord bu ñu la nee perdre nga Miss Sénégal est-ce que delluwaat nga Fatick xoolaat say mbokk. bu baax. nan lañu dundee échec bi. kontaan. accueillir ma ni mu waree. indi woon ndam ñu kontaan. waaw. comment ça. ils étaient fiers de moi. bi ñuy ñibbi dañ doon tàccu ci oto yi di fecc. accueil bi est-ce que nga ne woon. non accueil bi nag mujjeewu ma ko woon def c'est vrai que nekkoon naa di koy préparer mais dafa amoon benn contexte bu ñu woon donc j'ai dû annuler mais terewul sama kër dafa feesoon bi ma yegsee. waaw sa kër moom bu feesul moom ñu laaj la lan mooy fees.
Monica sa kër dox duñ la bañ a boo déggee ma ne la sama kër dafa fees dama annulé accueil bi. ñoom ñu fekk si la sa kër ñëw nañ fekk si ma. ñu renforcer. ah super ça c'est te magnifique. pourtant dama ñëw nii rek. ça c'est magnifique est-ce que comme yow ni ma la déggee ngay wax j'ai comme l'impression bañkat nga. loolu laa jàngat ci yow est-ce que pare nga pour déposer waat pour Miss Sénégal. fi mu toll nii nag je vise au niveau international. yow gagné woon national division international Monica. on peut être Miss Sénégal au niveau international on a Miss Sénégal France Miss Sénégal Italie Miss Sénégal Belgique. waaw loolu d'accord naa. voilà léegi da nga prévoir génn Sénégal dem togg ji à l'extérieur loolu nga prévoir. je prévois de commencer à faire ma carrière au niveau international. après le bac. oui. après le bac. est-ce que yaa ngi concentré wu carrément ci jàng bi. évidemment. On peut pas être Miss sans avoir quelque chose dans la tête on peut pas être une reine de beauté sans quelque chose dans la tête. yow lan nga jàpp fu mu toll nii am nga quelque chose dans la tête Monica c'est que yow xam nga yow Monica benn instant Monica da ngaa yëg sa bopp de Monica. yëguma sama bopp j'ai juste confiance en moi. non yëg nga sa bopp Monica. dama am gaynde sama ginnaaw. muy kan. sama yaay. sa yaay nii la mel tamit ni nga mel. elle est une dame extraordinaire. c'est une grande dame c'est une lionne c'est une dame de fer. ok. tey li ma doon tey moom moo ko def ci man moo tax du ma tiit du ma ragal amul ci lenn loo xam ne dama ciy dem di ciy tiit parce que du ma def loo xam ne que àndu ci lu ma nekk suba ak ngoon bu dégg bëccëg. rek da koy xam du d'accord na ci de da koy xam bu nekkee loo xam ne baax na ci man te gën ci man mu booster ma ci. moo tax bu may def benn affaire am ci accord am dama ciy dem ba mu jeex. d'accord sa yaay ñoo ngi koy nuyu de passage soxna Monica yow lan mooy sa projet carrément fu mu toll nii dégg naa am na ñu lay woo benn maison de production bu mag woo na la. waaw. dañ la woo parce que miss nga wala dañ la woo parce que link la bras long. non. lu tax ñu woo la. xaw ma xëy na dama leen intéressé. dañoo jékki-jékki rek woo la amul benn démarche bu say staff def la dal. non. amul. seet nga yàlla ci li ngay wax. buñ fi tegoon kaa mi ma teg ci sama loxo. ci ban série lañ la woo. génnagul donc mënuma cee prononcé wu. figurante nga ci wala kii nii. actrice. principale. signé ngeen ba pare. waaw. te Monica bi Monica na mais Monica comme tu dis man j'aime bien ces styles quoi qu'on puisse dire nag su ma gisee lu rafet dama koy wax parce que au moins gëm nga sa bopp tey am na ñu mu doon parce que nit quoi qu'on puisse dire boo tollee ci benn niveau xoolal toujours beneen niveau bu nekk ci kaw yàlla na la ci yàlla jàppale bu baax di nga sori loolu man maa la ko wax sa manager dak ko nga jël ma beneen bu ci topp mooy comme tu dis nekk nga ambassadrice de la région de Fatick ba nii yow yaa ko nekk ñu jóge ci ay élections locales est-ce que demoon nga xool situation ba Fatick déjà aussi est-ce que voté nga. campagne yi j'étais à Fatick. yaa ngi woon ci yaa ngi woon Fatick lan moo nekkoon sa objectif ba nga demee. booster waa Fatick à ce que ñu tànn ki gën ci dëkk bi. yow da nga tànn dafa fekk nga tànn ki gën ci dëkk bi ba pare. du sama choix waa Fatick la. non déet man yow laay waxal waxuma waa Fatick te yow laay waxal. waaw dama ne ndax yow dafa fekkoon yow nga xam ki gën ci Fatick ba pare. waaw yow kan nga jàppoon ne moo gën ci Fatick. monsieur le maire ministre Matar Ba. parce que dalaa jàppale woon kese. du tout. est-ce que xooloon nga bilan wu Matar Ba déjà. est-ce que xooloon nga bilan am doy na campagne. muy lan ban moo nekkoon bilan am. Fatick day kii. lan moo nekkoon Fatick amul lumière dañuy waxtaan Fatick amul lumière xale yu góor yi fa nekk Jakarta la ñuy dawal amul benn industrie bu war a tax waa Fatick toog Fatick pour liggéey fa bu ñu bëggee dara il faut ñu dem Kaolack wala ñu dem Mbour pour jënd ko fa. marché Fatick bi boo duggee ci place yi boo duggee sa benn épaule bi beneen épaule bi du dugg def naa Fatick en tant que présentatrice en tant que journaliste. man faraluma kenn franchement demoon naa nag gérer communication demoon naa nekk fa genre espion di xool réalité Fatick nan la demee. mais da nga am ñoo doon àndal. mais tey Big Top da ngay bàyyi loolu Big Top maa ngi lay nuyu de passage da ngay bàyyi loolu. tey
tontu ma bëgg a defee bilan lan nga gis ne Matar Ba réalisé na ko. lu bëri. lan la dafa réalisé fekk ne que dëkk boo ci nekkee jiite ko. à chaque fois noonu la ñii dañuy gis li ngay def mais ñun xam nañ li muy def. mais lan la def. tey mais nangu nga ne tey am na insécurité am na Fatick. insécurité. yaa ko nangu fa nga ne gis waaw mais am na fa. nangu nga ne également lumière amu fa kaay rek ñu waxtaan Matar Ba nga faral man amuma problème nangul naa la ku nekk su la neexee mën nga far mais nangu nga ne lumière amul Fatick. mais mën nga lancer benn message de ko monsieur le maire tegaat nañ la dolli lumière loolu du dara parce que ànd ak nit ki dafa pas di nit ki dafa parfait. dina liggéey. mais nangu nga ne lumière am foofu. dina liggéey te mu ngi liggéey te bu paree ñëpp dinañ xam ne mu ngi liggéey. mais jeunes yi ba kenn liggéeyul Fatick soxna si Monica tey ambassadrice nga man Monica xam nga lan lay bañ. c'est pas parce que dama ànd ak yow rek que waruma la wax ne monsieur le maire lii dafa sooxe Fatick dolli lii parce que comme tu dis ambassadrice nga tey jii am nga benn influence ci maire bi tey boo amoon benn message boo koy lancé ci li nga xamante ne bëgg nga bàyyi ndaw Fatick yi xel. voilà vas-y ma chérie yàggaleel ak lan. na leen bàyyee xel daal bool dugal leen ci ay projet parce que xam naa ne waa Fatick bëgg nañ ko te teg nañ ko fu sori on lui a donné une autre chance pour que mu yeggali liggéeyam. kon na def li ko war ak xale yi. mais Matar Ba est-ce que gënul tale sport bi que Fatick. non moo ngi def li mu mën. mais déjà bu résultat yi génnee avant ñuy jubilé moom dem na Coupe d'Afrique. ñun jubilé nañ ak moom. waaw mais moom ba dem 1h du matin. waaw mooy am mais dafa pare rek enchaîné. ku la ko wax. maa ngi woon Fatick dégg nga am ko ma waaw wax. baax na. maa ngi woon Fatick moo tax gars yi waa Fatick après dañ doon wax ne njabootam mooy Fatick. mënul def weer te ñëwul Fatick. li mu gën a bëgg ci àdduna moo ngi Fatick. muy lan. jabooram ay doomam këram moo ngi Fatick gis nañ fi ay autorités yoo xam ne. buñ demee duñ fanaan seen kër yi buñ demee seen dëkk yi duñ fa fanaan. mais moom dafa jël li mu gën a bëgg. teg ko Fatick. mais Monica est-ce que xam nga benn jour benn instant daanu nga ci lan. en tant que ambassadrice amoo droit far fenn parce que yow région ba nga fa nekkal. faruma. ah mais da nga far yow Matar Ba nga faraloon. faruma. nee nga ànd nañ jubilé ba 1h du matin. nee nga ku gën ci Fatick mooy Matar Ba. waaw mooy ñi si des ñëpp gënuñ ci Fatick Matar rek a gën ci Fatick. je dis juste la réalité. kon na nga far. faruma. yow war a woon far. faruma bu ma la nee faruma rek faruma. am na lu waa li Fatick yi gën doon ci wax sama dëkk laay jëm. am na lu waa Fatick yi doon wax dinaa ko gëm nag. lan ñoo ngi doon wax ci sa diggante ak Matar. non li ñu dégg la ñuy wax. lu ñu dégg la waaw non genre. parce que nii c'est li nga wax nii mu ngi koy wane. parce que genre gars yi nee nañ yow ak Matar Ba da ngeen nekk en couple est-ce que loolu dëgg la. Matar Ba sama papa la. mais papa soi-disant papa ñun lu ñu dégg la ñuy wax yaa ñi mën a leeral. man ak moom sekkuñu dara. c'est un père pour moi que j'estime énormément. yaa ak Matar kon dara dara. salut madame Ba de passage. sa xale yii dañuy dugg sa kër def li ñuy def sa kër ba pare di la nuyu. man je m'assume pleinement. yaa ak Matar lu ñuy dégg amul dara amu ci. dara amul suñu diggante man ak monsieur le ministre maire Matar Ba. xam nga ne boo ma xamee war nga xam ne du ma ragal. waaw yow doo ragal bu dara amoon di nga ko wax nii. waaw parce que je m'assume. oui. ok kon garaaw lu ñu déggoon peut-être nee na moom amut loolu la ñuy mën a jàpp. mais ni ngay waxee ni ngay waxee ci Matar bu dama fi fita yow ni ngay waxee ci Matar da ngay utiliser sa xol xam nga nit ki boo ko bëggul doo utiliser xol. ree bi day wax de ree bi damaa ragal reetaan bi yaa ngi. biya demal saw ko maag bab su ñooy ànd. dem rejoindre monsieur le ministre maag maire. bab su ñooy ànd seetaani match bi ñu bisiwaat. d'accord kan moo la jox billet. babs. Babs moo la ko jox. Babs de bu ma yóbbul. maa xam nga bu ma yóbbu Monica mi ci laay bàyyi diaspora yi ko sama lettre de démission maa ngi koy bind. mais Monica en tout cas ça a été un grand plaisir. tout le plaisir était pour moi. ñu dalal la xale bu am jom nga. lu ma gën a neex ci yow may gaynde nga et loolu c'est très important day neex nit nga gëm sa bopp li ci des nag après yàlla la yàlla mooy dogal tey boo amoon benn message booy lancer lan lay doon. je tenais à remercier les Sénégalais avant tout d'abord. parce que bi ma nekkee ci Miss Sénégal permettre na ma xam ne que waa Sénégal bàyyi nañ ma xel à travers les réseaux sociaux. yow bokkoo ci ñi ñuy critiquer.
ñi lu ñu doon critiquer ci réseaux sociaux yi Miss. loolu fii lañ koy fekk fii lañ koy bàyyi. yow lan lañ la doon waxal. man dara. yaa ngi seetaan critique des fois da ngay bàyyi xel da ngay lire message. man commentaire lu mu di ko lire bëri dama koy lire. parce que ça me permet d'aller de l'avant. c'est super. day tax ma xool li nga xam ne nit ñi apprécier nañ ko ci man. c'est très bien. ma yokk ci. li nga xam ne bëgguñ ko nga xool noo koy ma defee bàyyee ci xel bu baax. super c'est important. duma koy tànkam lu kenn. damay romb ci mbedd bi sax xale ne ma nii ak nii ak nii ma ne la d'accord. mën naa fen ñëpp mais mënuma fen sama bopp. tey Fifita bu ñëwee ne ma lii ak lii ak lii mu fekk ma ci ay biir nit wax ma ko. mën naa xaw a révolté wu et tout ça mais bu ma wéetee. dinaa xam bu baax ne que kii lim ma waxal dëgg la. te lu ma yóbbul kanam la. tout à fait. moo tax du ma tànkam lu benn doomu aadama. super et c'est très important Monica dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan. maa ngi leen di fóon lu bëri. fóon waaw. je vous fais un gros bisou. Monica di remercier aussi maman Ndeye sama yaay sama xarit sama confidente. l'autre de moi. di remercier aussi waa Fatick ñëpp gis naa ni ngeen ma taxawoo. bàyyiwoo leen ma benn yoon. et aussi Babsi Diaspora ak yow tamit Fifita. ak soxu bébé madame Gassama sama xarit sama mag sama confidente ki nga xam ne que du ma jàdd yoon benn yoon bu ma ciy seetaan ak Mariama Tall ak waa Fatick ñëpp bu may limee damay juum. Monica en tout cas ça a été un grand plaisir ñu dalal la comme ni ma ko waxee rek xale nga mais xam nga fay teg sa tànk sama xel dal na ci yow yal na la yàlla jàppale bu baax ci sa carrière fépp foo bëgg a dem rek suñu borom mottali ko émission nag mooy demee nii il faut ñu dugg di xool yan. waaw da ngaa xaw a sob nag. ah waaw xaw naa sob parce que yi may dégg moo bari te cas bi du ma ko bàyyi dama koy topp mais ku la estimé la parce que nit moom gëmal sa bopp rek pour mën a percer mu nekkoon Monica Miss Fatick 2021 mbokk yi ci présentation bi Fifita la ren di Sine et di Saloum ma dalaloon nag la ren di Sine donc ñu leen di bàyyi ba beneen yoon incha allah ca technique ba nag Jigo la di nuyu bu baax ñoom Abi di nuyu bu baax ñoom Big Taf di nuyu bu baax Babsi Diaspora di leen joxaat rendez-vous très bientôt incha allah.